مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل bu ngeen jàppee ni li ñu leen di wax xissa la yonent bee ko moom déggu leen ko tey la waaw tey la de waaw ndax Cheikh El Hadj Malick nee na wax ma ni yàlla baax na démb bon na tey rek ma wàcc la waaw ne ni mu baaxee démb noonu la baaxee tey waaye damay laaj borom yitte yowoon démb ndax yàlla gis na leen tey wala déet ku amul benn yitte dara safu la booy ba rek jéggal nit ñi waaw moo ci gën nag ba tax na kon nag demul fenn ku defee ni da ngay fàttaliku si dof nga ku defee ni da ngaa tànq si pour dem dunde ji nag nit nga te bëccëg bi nag ëpp naa xeeb maa ngi ciy waxtaan ak Serigne Abdou mii mu ñëw seet si ma ca Dakar ma ni ko man de li ma leen nawewul da ngeen bariwul discipline waaw ma ni ko man nawuma leen ci discipline te ku donn li ngeen donn war a xam fooy teg sa tànk waaw ma ni ko te kër gi da ngeen ko soppi rek def ko këru pécc xoo kenn yarootul ñu di ci waxtaan mu ni ma man de benn bëccëgu gàmmoo ma ci yar ndax dama seen ñoo xam ni ñu bare daraja lañu ci rang bi sama xol mënu ko muñ ma dem tànn leen indi leen teg leen ci barab nee na ñëw dee góor gi ni ko daal diw ak diw ak diw ak diw génne naa leen ci rang bi ñu ngi nangam nangam mu ni ko delloo leen ca rang bi waaw bul yàq seen yool mu ni ko delloo leen ca rang ba la wax bul yàq mu yem fa képp niru sa kilifa ndam la te am na kilifa yoo xam ni yonent yi ëpp ñu leen wattandiku yàlla leen ko defal yonent yi itam ëpp ñu leen yar yàlla leen ko defal bu mel na nag loolu ku ko yàlla jox teey ba ñépp xam ko xellu ba ñépp xam ko sagowu ba ñépp xam ko du ca wàññi dara